mbokk jullit gannaaw sant borom bi azza wa jal jullit yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa war ci bépp ci jullit ñëpp ñu xam dëgg-dëgg sabab ba tax suñu borom tabaraka wa taala daal di wàcce alquranul karim bi ngir yàqute ak lor bu wasaaroo ci kaw suuf te dara sababu ko lu dul wuute ak njàngale téere boobu borom bi tabaraka wa taala wàcce ci kaw ay jaamam lay cosaan nag ci loolu mooy dummóoyu woñ gannaaw njub ak leer ba borom tabaraka wa taala wàccee ci kaw yonentam salawatullahi wa salaamuhu alayhi ba gënale ci kaw njub boobu ak leer boobu topp du ñu fekkoon bàyyi wala maam wala ay aada wala ay gisin wala ay tërali ci kaw njub ak leer ba borom bi wàccee ci kaw yonentam bu tedd boobule salawatullahi wa salaamuhu alayhi mbokki loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala mu daal di bamtu lu bëri ci alquranul karim war bi mu war ci jaam yi ñi delloo seen mbir ci bile téere ak ci bile sunna bi fi yonent bi bàyyi salawatullahi wa salaamu alayhi loolu nag dara war la ko lu dul aajo bu metti ba nga xamante ne yaa ngi soxla waaye foo natt soxla boobu foo natt aajo boobu weesu na loolu ibadallah fi alquran alazim ayatun kathira jaat موضحة ومبينة لهذا الهدف العظيم ولذلك قال الله عز وجل في هذا القرآن العظيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون ثم قال جل في علاه يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا mbokk suñu borom tabaraka wa taala kat dafa wax ay laay yu bëri ci téeréem bi te yëpp di ñëw di wane soxla bu ñu soxla xam téeréem bi le ak sunnaam ak sunna yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ngir ñëw bi ñu ñëw di leeral mbir yi dayob leeral bokk na ci mbokk yi wax bi suñu borom wax mu ne ñu na ngeen topp kat njeexintu yonent bi yónni ci yéen ak téere bu mu indi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum na ngeen topp njeexintu yonent bi yónni ci yéen ak téere bu mu indaale bu leen bàyyi mukk nag li mu indi jëm ci leneen suñu borom waxaat ñu ba léegi mbokk yi mu ne di woo mbooleem doomu aadama ni leen yaa ayyuhan naas yéen mboolem nit qad jaakum burhaanun min rabbikum te dëgg-dëgg kat lay dikkal na leen bu bàyyeekoo seen borom lay boobu lu mu doon mooy yónni bu mu yónni yonentam salawatullahi wa salaamu alayhi wa anzalna ilaykum nuuran mubiina wàccee na tamit ci kaw yonentam boobu leen leer bu bir mooy bilee alquranul karim wa qaala jalla fi ula wa qad aataynaaka min ladunna dikra man arada anhu fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wizra suñu borom mu ne ñu kat ca dëgg-dëgg yonent bi wàccee nañ ceew ab fàttali mooy lii di téere bi di alquran waaye man arada anhu képp ku ko dummooyi wan ko gannaaw fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wizra ëllëg bég penc kat dana yen bu diis gan ci kawam ci ay bàkkaar ak i ñaawteef wa qaala jalla fi ula fa imma yatiyannakum minni hudan faman ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa suñu borom mbokk yi bi mu wàccee suñu maam aadama fi ci kaw suuf mu jox ko ab ndénkaane waaye ndénkaane boo xam ni kat ngir moom la waaye tamit ngir mbooleem doomu aadama ba bés xëñ ci taxaw wér ndénkaane boobu lu mu doon mooy fa imma yatiyannakum minni huda yéen doomu aadama saa yoo leen demee nag ba mu dikkal leen bàyyeekoo ci man ab yonent bu indaale téere faman ittabaa alhuda képp ku topp njub boobu leen fala yadillu wala yashqa
képp ku topp njub boobule du sànku mukk waaye tamit du texe di mukk looloo tax qaala ibn abbas radiyallahu anhuma takaffala allah liman qara'a hadha alquran wa amila bihi an laa yadilla fi dunya wala yashqa ibn abbas mu nekkat ni suñu borom tabaraka wa taala moom kat moom moo garanti lan la garanti dafa garanti kat ni képp ku jàng bi le téere waaye teg sa tànk fu mu la ko tegloo kooku laa yadillu fi dunya adduna lu mu jaxasoo yépp du réere mukk du sànk mukk waaye tamit ëllëg yawmal qiyaam fala yashqa déet moom muy texe ibadallah fa a'zamu ma amara allahu jalla wa ala fi hadha alkitab wa ala lisani rasulihi salawatullahi wa salaamuhu alayhi huwa tawhiduhu jalla fi ula wa akbar wa atam wa ashna wa aqbah ma naha anhu fi hadha alkitab alazim huwa al-ishraku bihi jalla fi ula mbokki gannaaw bi ñu xamee ni topp téere bi kat moom lu war la ne ñaan nga xam ni lu gën a mag ci lu borom bi tabaraka wa taala digle ci biir alquran waaye tamit mu digle ko jaarale ko ci làmmiñu yonentam salawatullahi wa salaamu alayhi loolu mooy kennal yàlla jaamu ko moom dong waaye lu gën a mag ci lu borom bi tere la gën a ñaaw ci li mu tere la gën a ragal ci li mu tere moom borom bi tabaraka ci téere bi wala boog mu jaarale ko ci làmmiñu yonentam salawatullahi wa salaamu alayhi loolu mbokki huwa al-ishraku billahi jalla wa ala mooy bokkaale yàlla azza wa jal bu dul ko ay nen ak i morom ak i péete barakallahu li wa lakum fi al-qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikri al-hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim mbokk nit gannaaw santaat borom bi tabaraka wa taala julliwaat ci yonentam salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñu xam ni mbokk yi lii di kennal yàlla lii di wéetal yàlla loolu mooy dayo ba tax suñu borom mu daldi sàkk li mu sàkk looloo tax mu ne ñu moom borom bi ni dara taxul mu sàkk dara taxul mu amal lii di jinn ak doomu aadama lu dul benn mbir dong mooy doomu aadama yi kat ak jinne yi daldi koy jaamu bu sell bañ koo bokkaale dara bañ koo bokkaale lenn mu xamalaat bi tamit ni jaamu ko wéetal ko ci jaamu looloo tax mu yónni mbooleem yonent yu ma fël seen tànk ci kaw suuf ci loolu la suñu borom wax ni mu ne wa laqad ba'athnaa fi kulli umma rasulan amul benn xeet bu mu jaar ci kaw suuf lu dul xeet boobu leen yóon nañ ci moom yonent mu dikkal leen ci ñaari kàddu yooyu lu mu doon an ibudullah wajtanibu taaxuut na ngeen jaamu yàlla moom dong wéetal ko kennal ko waaye tamit ngeen sore bàyyi lépp loo xamante ne moom daf lay dugal ci lii di bokkal yàlla azza wa jal ibadallah fa inna altawxida huwa azamu amrin wallahu jalla wa ala qaddama altawxid ala jamii alwajibat fa huwa muqaddam ala jamii alawamir ilman wa amalan wa da'watan wa lidhalika qala allahu azza wa jal wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana mbokk yi lii di jaamu yàlla wéetal yàlla ci jaamu bañ koo bokkaaleeg dara loolu kat mooy santaane bu njëkk bu yàlla santaane ci téere bi looloo tax suñu borom tabaraka wa taala wax ñu ba léegi mbokki téere bi wala ñu seen borom kat digle na ay digle waaye lu njëkk ci li mu digle ci santaane yi mooy nag moo ñi daal di koy jaamu moom dong bañ koo bokkaaleeg dara ibadallah lamma zakara allahu azza wa jal annahu awjaba ala ibadihi huquqan a'lamana annahu saddara tilka alwajibat wa tilka alhuquq bi tawhidihi jalla wa ala mbokki suñu borom tabaraka wa taala bay ci téere bu mag bi daf ñoo xamal kat ni moom dafa am ay àq yu mu gàll ci kaw jaam ñi mu nekk ay àq yu bëre waaye àq yooyu yu ñu bëre yëpp borom bi tabaraka wa taala mbokki da koo tàmbale ci nag ci jaamu ko moom dong bañ koo bokkaale dara wala bañ koo bokkaale lenn looloo tax mu ne ñu moom borom bi wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a na ngeen jaamu seen borom moom dong ngeen wéetal ko waaye bañ koo bokkaale dara bañ koo bokkaale lenn ibadallah fa inna allaha jalla wa ala wassa ibadahu bi wasaya azima
عالية مهمة في 3 آيات متواليات. في تلك الوصايا صدرها بالأمر بالتوحيد والنهي عن الشرك، وفي كل وصية يقول الله تبارك وتعالى ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون، وذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون، وذلكم وصاكم به la'allakum tattaqun. mbokki suñu borom tabaaraka wa taala bari ci téere bu mag dafa dénk ay jaamam ay dénk yu bëri, daf ñoo dénk ay dénk yu bëri ba tax na mu daal di koy tegle ci ñetti aay yu teglantoo, waaye bu ci nekk rek mu ne moom suñu borom lii kat laa leen dénk ngir lan, ngir ngeen xelu. mu bamtuwaat waxaat ñu lii kat laa leen dénk ngir ngeen mën a fàttaliku. wa zalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. lii kat laa leen dénk ngir ngeen mën a ragal yàlla. waaye mbokk yi ci ndénkaane yu mag yooyu yëpp suñu borom tabaaraka wa taala daf koo dooree ci jaamu ko moom dong bañ koo bokkaale dal. looloo tax mu ne wa qaala allahu azza wa jal qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. suñu borom tabaaraka wa taala wax ak yonentam mu ne ko yow kat waxal ak jaam ñi nee leen doomu aadama yi ñëw leen kat ma xamal leen ma fita leen ma xibaare leen la seen borom xaraamal ci yéen. lan nga mu xaraamal ci yéen ni buñ koo bokkaale ak lenn wala ak dara, waaye niñ ko jaam moom dong wéetal ko kennal ko ci jaam buñ koy jaam. ibadallah, fa inna at-tawhida yaqtadi an yakuna allahu jalla wa ala huwa al-wahid alladi yufrad bis-salat waz-zakat was-sawm wal-hajj. mbokki lii di jaamu yàlla ak kennal yàlla ci jaam, lii di kennal yàlla ci jaam dafay waral kat ci jaam yi ñu daal di xam ni yàlla kat mooy kenn ku ñu war a tax, mooy kenn ki ñu war a tax ñuy julli ngir moom. bu ñuy woor moom dong moo tax, bu ñuy aj moom dong moo tax, bu ñuy saraxe moom dong moo tax. wa kadalika ibadallah annahu yujibu at-tawhid an yakuna allahu jalla wala huwa al-wahid alladi yufradu bid-du'a. faman daa ghayra allah fima la yaqdiru alayhi illa allah faqad abtala diinahu wa islaamahu wa tawxiidah. nu mu yellee nu mu waree ci jaamu yàlla yi kat ñu daal di kennal yàlla ci julli ak woor ak aj ak saraxe, noonu tamit mbokk yi la suñu boroom tabaaraka wa taala digal ñu kennal ko ci lii di ñaan. ngir lan? ngir képp ku ñaan keneen ku dul yàlla la nga waroon ñaan yàlla kooku kat indi na dikkee na la safaanoo ak tawxiid ak wéetal yàlla, indi na neenal na lii di ngëm yàlla wala boog lii di islaamam. ibadallah, wa kadalika yajibu ala allahi jalla wala yajibu alayna ma'shara almuslimin an nufridahu jalla wala bilmahabba wa bilraja wa bilzabh wa bilsujudi walruku'i wa biltawaafi wa biltawbati. nu mu waree mbokk jullit ci ñu kennal yàlla ci xeetu jaamu yàlla yii di julli yii di woor yii di aj, noonu tamit la waree tamit ñu daal di koy kennal ci lii di bëgg. ba tax na fa man sawwa gayra allah billah fi lmahabba allati la tasluxu illa billah faqad abtala wa naqala hada altawxid wa hada alislam. képp ku tolloo diggante yàlla ak keneen ci bëgg, képp ku tolloo diggante yàlla ak keneen ci bëgg, ni muy bëggee keneen lay bëggee yàlla, mbokk yi kooku indi na lay safaanoog wéetu yàlla ak lay kennal yàlla. looloo tax suñu borom wax ñu ba léegi mbokk yi ci téere bu màgg gi nii wa min annaas man yattaxidu min dunillah andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. suñu borom mu ne am na kat ñenn ci nit ñi ñuy wutal yàlla lenn ak i moroom ak i péyti ak i nirowaale, waaye lenn gi ak péyti ak nirowaale gi ci lan la? yuhibbunahum ka hubbillah. duñ leen di bëgg kat comme ni ñuy bëggee yàlla, waaye walladina amanu ashaddu hubban lillah. suñu borom xabaar ñu ba léegi nii ñi nga xamante ne ñoom seen ngëm kat ngëm gu sell la, seen kennal yàlla lu wér la, ñoom kat bëgg bi ñu bëgg yàlla mooy di gën a tax. ibadallah, wallahu jalla wa ala amarana fi kitaabihi wa ala lisaani rasulihi salawatullahi wa salaamuhu alayhi an nufridahu bi jamii anwaa'i al-ibadat wa jamii al-ibadat min xasaa'isihi jalla wa ala wa min xuquuqihi. fa xaqqullahi jalla wa ala laa yaqbalu abadan at-taswiya wat-tashriik bayna Allah wa bayna gayrihi min ibaadihi
kaa'inan man kaan mbokk suñu borom tabaraka wa taala dafa waral ci ay jaamam ci téeréem bi de waaye tamit mu jaarale ko ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni dafa war ci jaam ñi kat ñu daal di kennal yàlla wéetal ko ci mbooleem xeetu jaam moo xam mbooleem xeetu jaam ngir lan ngir àqu yàlla ak i jagleem nanguwul bokk nanguwul yemu loolu nag dafay jëm di dellu ci mbooleem doomu aadama deetul xàjjatle diggante yonent wala diggante malaaka wala boog diggante nit ku baax ibadallah nasalullah jalla wa ala bimannihi wa karamihi kama nasaluhu jalla fi ula bi asmaihi alhusna wa sifatihi alula an yarzuqna ilman nafi'an wa amalan salihan wa an yuwaffiqna fi kulli waqtin wa hiin al-amal bima yurdih wa bima yuqarribuna min ilayhi jalla wa ala ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala ci ay turam yu rafet ak ci melokaanam yu kawe mu may ñu xam-xam buy jëriñ waaye tamit mu dëppale ñu ci jëf ju baax mu yombalal ñu tamit ci bépp waxtu ñu nekk ci jëf ji nga xamante ne danañ tax ñu gën a jege suñu borom tabaraka wa taala ngir muccub aduna ak allaaxira suñu borom tabaraka wa taala mbokk yi delloowu ko fenn lu dul topp ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye tamit teg suñu tànk fokk yonent bi tegoon salawatullahi wa salaamuhu alayhi rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar rabbana innana samina munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa aman rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al-abrar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد